bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi irrahmani irrahim di sant yàlla tey julli ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam ba ak képp ku méngoog moom ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yëpp daayiratu barsàq njaareem ñu ngi leen di nuyu nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di beral nuyoo nag kilifa yi ci jotaay bi yëpp rek di njabootuk ko tedd ki ci biir majmuwa bi fàttewuñ kenn sunu yaay yu tedd yi sunu nijaay yi sunu sang yi ñu ngi leen di nuyu nuyu bu tedd nuyu bu islaam waaye nag ñuy teg nuyu bi nag ci loxob soxna May Ñang bintu soxna Aminta Mbàkke bintu Seexul Xadim kon nuyoo bi ñu ngi koy teg ci loxoom di nuyoo bu tedd nuyoo bu sell tey nag sunu jataay yu tey bi nu am mbégte fas yéene jëmale ko ci ku màgg ku tedd nit ku judd bi rafet lool te jikko ja gën koo rafet mooy nituk juddu nituk jikko di nituk jëf kooku mooy soxna Ami Cheikh ñu gën koo xam soxna Aminta a Cheikhu Mbàkke bintu Cheikhul Xadim ñu gën koo xam ci soxna Ami Cheikh kon sunu waxtaan tey ci jëmm ju tedd jooju la jëm soxna su tedd soosu la jëm nga xam ne leer la doom la ci Cheikhul Xadim Cheikhul Xadim mi nga xam ne xaniyun ani tahrif ñëpp xam nañu ko foo tuddee turam ñu xam ko jaamu bi yàlla boobu seey jeex tàkk ci boromam jeex tàkk ci yonenteb boromam soxna Ami Cheikh moomu kon la ñuy waxtaanee kon waajuram góor mooy Serigne Touba foofu doy naa yem te xam ngeen nag Serigne Touba nee na sama doom ju ne góor ak jigéen ku ne def naa ci yow ren ba déwén Serigne Touba nee na sama doom ju ne def naa ci yow ren ba déwén muy góor ak jigéen ku ngeen fi gis nag lu ay mbiram rëy rëy benn saalaa def ci moom sama doom ju ne nag def naa ci moom ren ba déwén daana wax ne sama doom yu jigéen yii seen càmmiñ yi rek ñoo ma doy ci ñoom te yàlla dogal nañu araam leen xam ne kon bàyyi woon na leen xel bu baax a baax sama doom yu jigéen yii seen càmmiñ yi rek ñoo ma doy ci ñoom te yàlla dogal nañ ñu araam leen te kat lim fàggul ak njabootam góor ak jigéen ñoom la ko fàggul nafsi wa diini suma ahli wal walat gis nga wal walat foofu baatub walat doom ju góor da cay dugg doom ju jigéen da cay dugg yusikumullahu fi awlaadikum buñ bëggee tàqale nag dañuy wax ak zakar ak unsa fuñ waxee baatub zakar nag wala al ibnu nga xam ne kooku moom góor kese la jigéen dugg ci bu ñu waxee baatub bintu nga xam ne jigéen la góor dugg ci waaye awlaad moom fu ñu ko waxee góor ak jigéen la te sëñ bi li ëpp buy dénk ak njabootam wala muy am yu muy wax ci waa këram yi baatub awlaad lay jëfandikoo nga xam ne kon góor a nga cee jigéen a nga ca demmi wa ahli wa awlaad yi gis nga foofu bi muy jot yonante bi ne dafay deretam ak waa barsàq yi ak ay doomam góor a jigéen ñoom ñëpp la jotoo yonante bi sallallahu alayhi wa sallama te nag soxna Ami Cheikh mi sëñ bi waxoon na ne sama njaboot yi ma am ginnaaw nangam ñu nga bokk ci akaabirul awliya soxna Ami Cheikh nag ñi feeñ ci ginnaaw ñooñee ci ginnaaw loolu la bokk
kon moom mi ngi bokk ci akabirul awliya. wax naa la ne Cheikhul Khadim mooy waajuram, waaye waajuram wu jigéen mooy soxna Faabey Jóob, soxna su tedd soxna Faabey Jóob la waajuram wu jigéen tudd. tax boo demee ci sëriñ Omal Faar téere bu mu def waaye yooyu mu def te di ci wax njabootu Sëriñ Tuubaa gi mi ngi naan li ummina Faabey Mariamu muhsina aminatun xus haadihi mustahsana min xayri walidin anaaral balada kama ataaba nafsa lii wal balada. nee na soxna Faabey sunu yaay soxna Faabey mi ngi am ci sëriñ bu mag bi nga xam ne mooy xayru walid soxna Marema ak soxna Muhsinatu ak soxna Amina. soxna Amina mii nag mooy soxna Ami Seex. soxna Faabey mii nag moom nañ ñëw ci askanam bu ko defee ñu xam ne soxna Ami Seex juddu bi dafa rafet lool man wa aba. soxna Faabey mi nga xam ne mooy waajuru soxna Ami Seex sëriñ Madu Masamba Jóob moo ko jur. sëriñ Madu Masamba Jóob Maxtaar Ndumbe soxna Mbay moo ko jur. moom itam Madu soxna ñaan moo ko jur. Madu soxna ñaan saaxewal Fatma. kon soxna Faabey ci wàllu néeg baayam foofu la te xam ngeen ne saaxewal Fatma mii moo jur moom lañ joxoon moo jur Aminta Yàlla mu jur xarimaam jur soxna Aminta Lo mu jur sëñ Baara ak Cheikh Mouhamadou Moustapha. waaye xam ngeen ne saaxewal Fatma moo jur Moodu Yàlla jël yàlla mbiru jël xari jang mu jur soxna Faatu mun maam mu jur sëñ Basiiru. kon soxna Faabey mi jur soxna Ami Seex foofu mooy néeg baayam. waaye soxna Faabey mi jur soxna Ami Seex mi ñuy waxtaane waajuram wu jigéen mooy soxna Faat Tàkko Jóob. soxna Faat Tàkko Masamba Marema moo ko jur. Masamba Anta Ceebu Masamba Anta Ceebu ma doon pend buya Maxtaar Numbe. kon gis nga soxna Ami Seex ci ñaari wet yëpp day delluwaat ci njóobeen gi muy ñu xam ci xam-xam xam leen ci diine xam leen ñuy niti alquran di nitu jom di nit ñoo xam ne seen dund gi yëpp ci lislaam lañ ko jeexal. kokki moom ñu bare jànge nañ fa ci wàllu gu bare kon soxna Ami Seex loolu mooy aw askanam. kon ginnaaw bañ jógee ci aw askanam muy ñoo xam ne nii ñu tedd lañ ci néeg ndeyam ak néeg baayam ñëpp di niti diine di niti alxuraan di nitu daara di ñoo xam ne wilaaya yàgg na ci néeg yooyu. mi ngi gane àddina nag daarul alimul xabir ñu gën koo xam ci ndaam. xam naa ak gane àddinaam du sori 1923 mu war a tolloog ci gàddaay bi atum bamtasin wala jamtasin 1342 jëm 1343 ci gàddaay gi. kon ak gane àddinaam du sori foofu 22 23 gane àddina ndaam daarul alimul xabir
mi ngi tàmbalee am njàngam ci loxoy sëriñ Daam Abdourahmane Lo moo ko jàngal ba mokkal alxuraan nga xam ne mënoon na alxuraan lool waaye mbooleem fànni xam-xam yépp mi ngi ko jàng ci sëñ Abdourahmane doonoon boroom xam-xam boo xam ne nii macha allah nga xam ne ràññi ko woon na lool ci mën a way shaa'iratun muflixatun la woon xasidaam googu mu tàgg maamam soxna jaaratullahi Mariam Busa muy xasidak wolof bu gudd la moom itam da nga ci xamee lu bare bare ci xam-xamam moo tàmbalee bismil ilaahi ma jug man sant lillaahi sangub jigéen yi ci duniyaa jaaratullahi foofa la ko tàmbalee kon am na judd bu rafet waaye jàng na li doomu soxna war a jàng yépp waaye nekkoon na muridatun saadiqatun muridatun faa'iqatun murid saadiq la woon borom yitte ju kawe la woon nekkoon ab murid bu kawe yitte lool yitte ju kawe la amoon dana feeñ ci xasidaam gi li mu wax ne bu nu yàqu bu nu yàqe bu nu yàqit la Bàmba defoon saadiq bu sax ci ndigal kër jaaratullahi ñaanal ma nag man sa sët bii tudd Aminatu nu sax ci roy la bu wér maam jaaratullahi pësteef yokk nu sax ci njub di jaamu bu wér tey sopp alxaaji fadlullahi lillahi kon mi ngi noonu lépp lu doomi soxna war a xam na ko waaye nag doonoon ku sopp Sëriñ Tuubaa lool bëgg Sëriñ Tuubaa lool diggam ak sëñ bi nag xam naa liñ fi fekkante tax ko at yi taxu ko kii lool ndax boo xoolee bam sa sin wala jam sa sin ba wam sa sin daanaka at yu du tax a bari ñetti at jëm ñeenti at la fay fekkanteeg sëñ bi bu dee 1923 ba 1927 gis nga moom itam at yi taxu koo bari waaye teewul am na lu mu jëflanteeg sëñ bi am na lu sëñ Tuubaa waxit ci moom am na ku wér ku ma nettali koo xam ne nii nee na bi muy tut tànk mas naa ñëw ba ci fekk sëñ bi doon toogee rek jublu penku mu mel ne lu kii ci ginnaaw sëñ bi kii ko xëcc ko mu ñëw ci kanamam na xanaa kii Aminatu daal nañ ko jël yóbbu ko ci faabey te na ko téye daal nañ ko wutal nag lu mu yóbbaale ñu wut ab super defal ko ci ay bagage yóbbul ko xam naa loola ma ngi ci ak njabootam ba tey super boobu kon foofu jaar na fekk sëñ bi mu tollee ci war a def lu ñuy wax far mbootu nga xam ne am na at yoo xam ne bu fa tut tànk tollee dañ ko war a feral waaye Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne nañ ko bàyyi ndax Aminatu mii kat ku ko def lu ko naqari du la jik te xale boo ko feralee def ko lu ko naqari allahu akbar sëñ bi waxoon na loolu nañ ko bàyyi rek su ko waree bàyyi dana ko bàyyi waaye dafa defoon ku bëgg sëñ Tuubaa lool nag cofeel gi moom ci sëñ bi kenn mënu koo takk
waaw cofeel gi ci sëñ Tuubaa kenn mënu ko takk bëgg sëñ Tuubaa ba jeex tàkk ci moom doonoon taalibe ci sëñ Tuubaa nga xam ne ngërëmal sëñ Tuubaa rek moo ko jor doonoon ku kennal sëñ bi waaw lépp da koy delloo ci sëriñ Tuubaa loolu yëpp day wane cofeel ak bëgg ak taalibe gi ndax sëñ Tuubaa kum jur ku ne góor a jigéen jaay nga sa njureel jëndee ko ak taalibe sëñ Tuubaa kum jur ku ne jaay nga sa njureel jëndee ko ak taalibe te ñoom ñëpp dañoo seey dañoo jeex tàkk ci sëriñ Tuubaa diggam ak ñi mbokkal sëriñ Tuubaa it noonu la mel ñi mu bokkal sëriñ Tuubaa seen diggante mit noonu la mel da ko tàmbalee ci Cheikh Mahamadou Moustapha soxna Fadja ñoom ñëpp rek seqoon nag ñoom lu rafet ci mbokk gi bu wér buñ ci duggee dana gudd lool waaye soo xoolee rek ñu ëpp ci njaboot sëñ bi tuddee nañ ko doom loolu la day wane diggante bu ratax boobu ñi mu bokkaloon sëriñ Tuubaa it tañ bokk di ay soxna moom itamit noonu la ko dàmbalee ci soxna Fadja ba ci soxna May borom Laylatul Qadr ñoom ñëpp it noonu la meloon ñoom doon benn kenn ku ne sëñ Tuubaa réer leen ci seen biir kenn ku ne jiiñ sa morom sëriñ Tuubaa soo xoolee am na kenn ci ak njabootam muy soxna May Ñang yàlla na ko fi yàlla yàggal bi mu koy jox soxna Musli da ko wax ne ko joxuma la ko ngir li ñu bokk soxna Faati tut mi ñu bokk ngir soxna Faati tàkk ko mi ñu bokk joxuma la ko ngir soxna Faati tàkk ko mi ñu bokk dama la ko jox ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa li fi ñëpp di wut moom laa la ko joxe joxuma la ko wit ngir wet gi ñu bokk Sëriñ Tuubaa nag soo ko dee wut tam nekk fi sa wet doo ko wute feneen da nga koy tàmbale fi yow su fekkee sëriñ bi rek moo tax ngay def Sëriñ Tuubaa dimbal nañu boole ñu ci si boppam te yaa si sama kilifa dama la ko jox ngir loolu li fi ñëpp di wut laa fi bëgg xam allahu akbar xoolal bii diggante bu rafet kon ñim bokkal sëriñ bi yëpp rek daanaka nii mu def ak soxna Musi rek la def ak ñun ñëpp rek soxna May Kabir moom xarita ma woon soppe woon sorenti wuñ sax ak dem kii daa dem ñoo bokk at mi kii daa dem ca baraxlu ak kii dem ca Zul Xaada tàgg na soxna May sax ci ay bayit wax naa ko sànq waykat bu xereñ la woon diggam ak soxna May sa borom Laylatul Qadr moom fa xaddis wala xaraj diggante bu ratax diggante bu neex ñoom ñaar seen diggante kon ñu ñëw ci lenn ci ay jikkoom bokkoon na ci ay jikkoom moom yi nga xam ne gënoon naa feeñ gën a fes ci moom muy jom ak fayda nit ku bari woon jom la te ku foo fekk ko bari jom dana bari lu muy jom ku amoon fayda la tamit am fulla nekk yarakat nga xam ne kenn ku ne dana xam li ñuy wax naan boo yoroon gétt mala benn yat mën na leen sàmm waaye ay nit nag boo leen dee sàmm nit ku ne ako yatam loolu moom da cee xariñe woon moo tax ñu ngi netti loo xam ne ku mos a def ci këram loo xam ne soxna si bëgg ko woon te mooy dóor xale
tey loolu dañ ci déggee ne kon ku bari woon yërmaane ci xale yi la ku fonkoon xale la am ku mës a dóor nag xale ca kër ga xam naa soxna si yëg na ko mu yëg ne soxna si yëg na ko mu yaakaar ne soxna si dana ko wax dara waaye soxna si waxu ko dara mu ñëw toog ci wetu soxna si waxu ko dara ba mujj mu dugg ci néeg bi di jooy yëkkat bañ fekk ko fa laaj ko lan la mu ne soxna si ka daa am lu ma def moo doon maa yedd te yeddu ma bi ñu ko waxee soxna si dana ko comme ko xam na loolu rek loolu doy na yedd yorul di ko yedd bu ëllëgee du ko defati kon gis nga kenn ku ne xam na ni mu la waa yare kon yarekat bu mag la woon lépp lu mu la sant soo ko defee ni nga ko war a defee mu sant la gërëm la soo ko deful nag du la wax dara waaye dootu la ko sant waaye muñkat la woon waaw gàddkatu lor la woon ku mënoon a muñ bang nit ñi la sàmm lool pësteef bu mag ci Sëriñ Tuubaa wax naa ko sànq léppam Sëriñ Tuubaa rek biiram ak biteem moom lay xëyee moom lay gonte moom lay waajee waaye doonoon ku sàmm nag ku sàmm wax nañ ne bi mu feebar bi nga xam ne soriwut ak génnam àddinaam te ñu war koo opéré ak sàmm moom tax na mu ne bu fekkee ki ko war a opéré jigéen la moom baax na waaye nag góor tiim ko di ko opéré tiim yaramam bëgg a dund jaralu ko loolu allahu akbar bëgg a dund jaralu ko góor tiim yaramam allahu akbar kon loolu day wane ne ku sàmm woon la te nag diine lépp mooy sàmm diine ku la gën a sàmm rek moo la ëpp diine ku wéeru woon ci Sëñ Tuubaa la doy la Sëñ Tuubaa ñi ngi nettali ne am na ku feebar comme yoroon yóbbu ko ci ab fajkat ne ko dama bëgg nga fajal ma kii mu ne ko kii moom kenn mënu ko faj mu ne ko xanaa yaa ko mënta faj waaye am na ku ko mën a faj kon nañu bàyyi mbir mi ci sëriñ bi nañu bàyyi mbir mi ci sëriñ bi da ko wax ne ko dama bëgg nga fajal ma kii mu ne ko kii moom kenn mënu ko faj amaana xëy na léeg-léeg day am feebar yoo xam ni docteur yi dañuy lottu ci faj ko bi ko fajkat bi waxee loolu mu ne ko xanaa yaa ko mënta faj waaye am na ko mën a faj kon nañu bàyyi mbiram ci sëriñ bi kookoy feebaroon te ñu wax ne te fajkat boo xoolee moom mënu koo fajkat bi moom wàcc na liggéey waaye kooku ba tey mi ngi fi di dund kon loolu yëpp day wane ne léppam da koo delluwoon ci soxna si da koo delluwoon ci sëñ bi doy la sëñ bi lool doonoon nag nituk baatin lool li ma wax léegi rek xam nga ne xar baax la koo xam ne feebar na ba docteur yi ne ba fajkat bi de mënu koo faj te kooku ba tey mi ngi fi kon loolu lay tegtale am na ko mos a am dafa xam koo xam dafa xam lu mu daan def am bis mu ñëw ci kanamu soxna Ami Seex soxna si ne ko li nga daan def mbaa bàyyi nga ko mu ne ko waaw mu ne ko boo ne ma bàyyi nga ko te bàyyi woo ko soo ko defaatee da nga weeru waaye kooko bàyyiwu ko moo tax loolu ba mu ko defaatee dafa daanu cib teen waaye yàlla dogal na faatuwu ca kon gis nga loolu yëpp day wane ne nituk ko fees del la woon mas naa maral boo xam ne nii Sénégal gi yëpp dafa maral ñu dem ci kenn ci doomi Sëñ Tuubaa yi di ko jàmbat maral wi Cheikh Mouhamadul Fadil mu ne nañ dem ci soxna Ami Seex soxna Ami Seex nag daa bëggoon xasiida ak mawaahibu naafi'a fi madaahi saafi'a bañ ko waxee mu ne nañ ma jàngal mawaahibu buñ ma jàngalee mawaahibu de balaa àgg mu taw moo tax bañ jàngee mawaahibu ba àgg ci salli wa sallim alal mukallim rek wala alal mutammim rek xëy na sàqi Sénégal gi yëpp taw nitu ku yéeme la woon ku mënoon a joxe ñam la moom soxna Ami Seex noppi ci lépp lu amul njariñ
lu mës a yor def ko ci liggéeyu sëñ bi di leel miskin yi mën a teral gan fonk alxuraan lool kooku mooy soxna Ami Seex nituk jikko la woon waaye nituk jëf la woon nituk xam-xam la woon ragal yàlla la wool maanu lool xam jom lool xam fulla lool bari kersa lool bëgg sëñ Tuubaa lool wóolu ko doy la ko di murit saadix say tàkk ci sëñ Tuubaa lewet yorte di ngay jikko yëpp man gan lool man joxe jam lool bëgg sëñ Tuubaa nag moom dafa yéeme léppam sëriñ bi la léppam rek Cheikhul Xadim la bëgg sëñ Tuubaa moom mu ne fa koo misaal da cee seey jeex ci tàkk te doonoon it boromub cër bu mag sax doonoon jaamukatu yàlla doonoon borom jikko ju rafet woyof lool baax lool tabe lool yéeme lool xam jom lool xam fulla lool xam fayda lool amoon tamit xëyba ak waqaar mboolem tedd ngay jukko yëpp ne ci moom wax naa ko sànq joxe ñam mënoon ko lool doon jàmbaari fëkk tëdd baatinam it jege woon ko lool kon soxna Ami Seex bi ngi noonu nituk jikko la woon ku ragaloon yàlla la woon fonkoon it jokk bokk lool sax nag loolu yëpp ci jukkoom yu tedd yooyu la bokk doonoon ku wakkirlu ci yàlla wax naa ko ba tax bi mu tawatee docteur yi bëgg koo opéré dafa wax ne rus naa dajeeg Cheikhul Khadim di xam dara luy manqué ci samay cër ngir bëgg a dund am na ñoo xam tamit dafa wax ne dañ ko waroon a opéré te xam naa dañ ko waroon a opéré spécialiste ay góor la mu ne bu ko jigéen ma ne opéré baax na waaye daal bëgg a dund jër la ko góor di tiim yaramam di ko opéré mi ngi fi jógee ci atum xam naa du sori 1384 wala 1385 1385 di ci weer rajab ci fukki fan ya ak juróom-ñett ci la wàccub liggéey loolu xam naa ci atum 1965 lay tollool ci atu gàddaay yi kon wax naa ko sax fukki fan ak juróom-ñett ci yar rajab tolloo ko 1385 di dëppoog le 11e mois 1965 dafa bàyyi ko dem ci fekki baayam ju baax ja kon soxna Ami Seex bi ngi noonu
judd bi rafet na lool waaye li judd bi rafet jikko ji moo ko gën a rafet jëf ji gën ko rafet doonoon nituk ku xam jom ku am fulla ku fonk ak mbokk ku am tolérance bëgg alxuraan lool Seexul Xadim nag moom amu ci sogo léppam Sëriñ Tuubaa la kon ñi ngi ñaanal soxna May Ñang yàlla yàggal ko fi mu yàgg taxaw bis bi waaye di ñaan ak njabootam gépp rek Sëriñ Xaadim Ñang waaye tamit amoon na doom ju tudd moom soxna Ami Seex soxna Faati Mbàkke sëriñ Mahamadan Jobbe moo nekkoon waajuram sëriñ Mahamadan mu sëriñ Masamba kon daal jigéen ju tedd ju baax ju ragal yàlla di royukaay mi ngi nii daanaka at yi mu dund ci kaw suuf bariwul ñeent fukki at la ak ñaar loolu la def ci kaw suuf waaye nag feesal na ko ak jëf ju baax jëf ju rafet jëf yu kiimaane yu ñuy nettali ba tey kon yàlla na yàlla dolli ko leer te taas ñu ci barkeem kon mën nañoo yemale foofu rek waxtaan wi wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu